amal fulla xale bille lu metti metti jàppal sa diine amal fulla xale bille lu metti metti jàppal sa diine amal fulla xale bille lu metti metti waaw yal na Yàlla sàmm la yal na Yàlla nañ ko yéexal te neexal ko faaw tam ñu sargal suñu yaay ju baax soxna Bintu Taal Yakoba kenn nga ci diine ji yaa ngi bay sa waar yal na Yàlla sàmm la yal na Yàlla aar waaw yal na Yàlla sàmm la yal na Yàlla aar faaw tam ñu sargal suñu yaay ju baax soxna Bintu Taal Yakoba kenn nga ci diine ji yaa ngi bay sa waar yal na Yàlla sàmm la yal na Yàlla aar waaw yal na Yàlla sàmm la yal na Yàlla aar faaw tam ñu sargal suñu yaay ju baax soxna Bintu Yakoba kenn nga ci diine ji yaa ngi bay sa waar yal na Yàlla sàmm la yal na Yàlla aar waaw yal na Yàlla sàmm la yal na Yàlla aar faaw tam ñu sargal suñu yaay ju baax soxna Bintu Yakoba kenn nga ci diine ji yaa ngi bay sa waar yal na Yàlla sàmm la yal na Yàlla aar waaw yal na Yàlla sàmm la yal na Yàlla aar faaw tam ñu sargal suñu yaay ju baax soxna Jaara Jeng Yakoba kenn nga ci diine ji yaa ngi bay sa waar yal na Yàlla sàmm la yal na Yàlla aar waaw yal na Yàlla sàmm la yal na Yàlla aar benn si jeex kaw kam sant kii xaat mek hello waaw mu mel ni tey xoolee màggal changement yu bari yi nga xamante ne moo si am bàyyeekoo ci daara gis xale yi seen gisement yu taaru yi sol ak seen li yu neex yi def ñu siyaat ko buñ lay laaj fan la jógee lan nga si mën a wax. waaw wax dëgg yàlla xalaat boobu moom xalaat bu rafet la ndax jàngalekat yi dañoo toog ñu waxtaan ñu gis ni daara yi passé nañ fii nii yàqu fi nekkul léegi nag war nañu mën a def comme yeneen daara yi li ñu nekk di def moo tax ñu créé fi ay bulus xale yi daa am ay bulus ñu leen koy changé chaque année ñu leen di defaral tamit comme ça lu mel ni li ñuy def nii di taxaw di way di fàttali mu daal mun am na ci solo ñu ngi jaajëfal suñu Fatou Mbacke bu baax a baax moom tamit am na si xalaat bu rafet ak soxna Amy Gueye macha allah jàngalekat yi dañoo si toogoon di waxtaan wax dëgg yàlla xalaat bi rafet na te li ni tamit image bu rafet la image boo xamante ni ku ko xool sa xol day seet na xale yi bu commencé di wax rek ku nekk di nga am loo yëg si sa xol te loolu yëpp dañuy doole di sant yàlla bu baax rek ndax daara si ñaabi bu si kaw si kanam rek ci lu baax macha allah kontaan nañu bu baax jërëjëf Serigne Mountakha Mbacké jërëjëf. waaw bu ñu waxee daara si ñaabi bu ci kaw ci kanam daara si ñaabi bu moom chaque jour dañ koy gis muy dox
ay jéego yoo xam ne yu gën a kawale ci wàllum alxuraan ak xam-xam ak yar xale yi loolu moom ban jéego ngeen si def pour mën a yar xale yi jàngale alxuraan bu set bu sell ju leer ak noonu lañ koy defee. waaw xale yi moom wax dëgg yàlla jàmbaar lañ seen parents yi tamit ay jàmbaar lañ wax dëgg yàlla ndax xale yi am nañ jar boo leen gisee niñ mel nii rek nga xam ni alxuraan bi am nañ ko bu baax macha allah ndax chaque année daanaka dañu di fi génne ay résultats yu yéeme sax macha allah ci wàllu mokkal ak jàng normal gi ak wàcc geeg yëpp macha allah xale yi moom jàmbaar lañ si bu baax jàngalekat yi tamit kenn demul ñu des ndax lépp ñoom la ndax buñu yaafuusoon xale yi liñ mën ni yëpp duñ ko man ñu ngi leen di jaajëfal ñun juróomi jàngalekat yi nekk si daara ji yëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di la nuyu macha allah ay jàmbaar lañ nii ni sedd na xol macha allah jërëjëf. waaw bu ñu waxee ci wàllum jàng mi dox mi dox mu mel ni chaque année rek dañuy gis xale yi fi génne mokkal alxuraan bi mu ngeen mokkal di ko tari te duñ ci taxaw duñ ci dab duñ ci yàq mu nekk alxuraan bi dëgër joo xam ne buñ génnoon ba dem feneen sax donte ni dañuy jàngat bi leen jàng bi bokkut ak alxuraan sax boo leen gisaatee sax di leen tariloo ab jukki day mel ni tey ji ci daara ji lañ bàyyeekoo maanaam jàng mu dëgër mu taxaw moom yéen ban taxawaay ngeen si am ba tax ngeen mën kaa am ta ñeneen ñi buñ doon xool foofu ñu ko ci gis yéen ban taxawaay ngeen si am ba tax ngeen mën a am jàng mu dëgër moom. waaw taxawaay biñ si am benn taxawaay la mooy daara ji ñun ñi fi nekk ñëpp di jàngale ci daara ji fi lañ jàngee kon taxawaay bi ñun ñëpp dañ ko fee fekk te ñun ñi fiy jàngale tamit taxawaay bi moom lañ amoon ñi ñu doon jàngal ñëpp taxawaay bi lañ amoon pour defal ñu ko jëmmi daara Sëñ Abibu si boppam moo mel noonu macha allah di nga fi am alxuraan ju dëgër alxuraan joo xamante ne boo génnoon fii ba dëkk yi gën a sori sax du teree boo taree da ngay jàll macha allah wax dëgg yàlla moom alxuraan ji boobu ñëpp tamit moom la ñuy sàkku pour bëgg ko am ndax daal da ngay gis koo xam ne barke rek da koy jaral mu indi fi doomam wax dëgg yàlla te loolu yëpp sant la tawfeex bu dee si wàllu mokkal gi moom xale yi jàmbaar lañ si daara gooñu tamit ñu ngi siy liggéey bu am solo ndax xale bi dinañ ko saytu si daara ji ba mokkal ki koy jàngal bu ko saytoo ba mokkal balaa moo génn daara ji di dem fenn képp ku nekk jàngalekat si daara ji dina tëyelaat. waa kay jërëjëf